لقد فقدت الأمة الإسلامية والشعب السنغالي معا قرنا عظيما يوم فقدت الفيلسوف العملاق السيد الشيخ أحمد التجاني سي المكتوم الذي بكت عليه السماوات والأرض كما بكى عليه العلم والحكمة فسلام عليه حتى يرضى إنا لله وإنا إليه راجعون tis ak nakar le umma islamique di am tay ji ginaaw bañu legge gennup aduna ci serigne cheikh ahmed tidiane si al maktoum ala inna huzni le serigne cheikh ahmed tidiane ngeen di wax serigne cheikh ahmed tidiane ku neexa waxtane la mais ku jafé waxtane la parce que da fay ko xamni bon nañ ni ligéti tay boko don jël tay andul boko jëlé tay man nga ci wax tay ji ba bis delu ci ta do pare wax ni le ko gëna riche histoire ci Sénégal xaw mom kan xam yalla rek ko xam mom ko sak ndax turum la mu andi al maktoum moy ki lepp laq ya li laq na yalla rek ko na xam serigne cheikh marab amna serigne cheikh philosophe amna serigne cheikh homme de culture amna serigne cheikh borom batim amna bokul ak bor serigne parce que serigne kuy jang rek serigne ñom mom lañu xor wax waye nak serigne geneen gi ci dess moy ko am bat borom leer mayam ken wérante wu dafa am famille bo xamni so ca bokke nit ñi ca famille boba rek lañ lay askana waye serigne cheikh tidiane si bu sant lu won si dina don li mu don ci tariqa tuba bi wax ni aux ans bien la valeur n'attend point le nombre des années il était jeune ci at mais magala won ci xalat ak xam xam ak cier lolou la yalla dogalon ci mom ba mag ni ando serigne babakar si wax na ke lamayam ni ñepp ma len yeesal waaw neena ko ando khalifa te c'est pas deug rek ci man nga ñuma yeesal